xamatuñu lan la ñuy def jaaxle nañu fi mu toll nii ñoom ñi wër Adji Sarr tiit nañu xamuñu kan ak kan la ci enregistré mais je vous garantis que yéen ñëpp Adji Sarr enregistré na leen te Tunkara du waxantu de te bu ma leen ne MC Niass li muy wax yëpp takk leen ko téere yuuxu dina jib fuñ ko foogewuloon koppar yi ngeen di jël li ngeen di dil li ngeen yaakaar ne moom ngeen def doomu aadama yi rëccu ko rëccu leen de déedéet da ngeen suux gaal gi suux na c'est fini xam nga tey comme niñ leen koy waxee toujours ñun bi ñu dalee def liggéey bii ba léegi nii lañ doon def ak yéen rek di leen ngeen yuuxu jam leen ko ngeen yuuxu jam leen ko ngeen yuuxu pour lan pour ngeen génne ay information pour ngeen continuer wax pour ngeen continuer toj àdduna bi pour ngeen continuer teg ay deal xam leen ne seen deal yooyu yëpp moom vous l'avez dit dañu bëggoon rek xaar incha allahu rabbi ba convocation Ousmane Sonko bi jib comme ça ñun tamit li war yëpp ñu def ko en tant que patriote li ñu war a génne yëpp dana génn ñi ñu war a waxal yëpp danañ wax ak ñoom li war a leer yëpp dina leer incha allahu rabbi Baye Baye c'est pas un n'importe qui Baye Baye catu Baye Niass la Adji Sarr nanguwul wax ak benn sëriñ nanguwul wax ak kenn mais wax na ak Baye Baye ils ont parlé avec preuve lim leen wax dara du ci dañ Baye Baye su bëggoon ay millions jox nañ ko bu yàgg mu noppi dem tëdd maa leen wax lii man maa leen garantir lii parce que am na ñuy laaj question ñu ne waaw lu tax mu jàpp ko MC Niass su bëggoon ay millions ci kaawu Adji Sarr bi jël na ko bu yàgg abal leen il pouvait le faire su ko bëggoon man na ko am na moyen bi pour def ko defu ko de dafa gore parce que xam nga ñu bari ndeysaan dañuy yàkkamti même man mii bokk naa ci ñi yàkkamti ma ne ko lu tax nga xaar ba 14 personnes war a dee Sénégal pour ngay wax ci lii mais lu waxteem jotul mënoo ko def moom xamul woon ne 14 personnes dinañu dee Sénégal est-ce que MC Niass amoon na xam-xam ne 14 personnes dinañu dee ci Sénégal yéen ñiy wax est-ce que moom amoon na boobu xam-xam MC Niass kan moo xamoon ci yéen ci Sénégalais ne Macky Sall bu yëngalee affaire Ousmane Sonko bi 14 personnes dinañ dee mais Macky Sall ci boppam su ko xamoon su xamoon ne lii bu amee moom day teg avion bëgg a dem Abidjan du ko yëngal Macky Sall bi muy yëngal lii dafa defe ne lu yomb lay doon dafa defe ne day daal di jàpp booy bi rek booy joolaa dugal ko ci biir kaso bi coow li jeex na Sénégalais yi yuuxu tëb di dal coow li jeex waaye mu trouvé ne que su ko bàyyiwuloon ci lu gën a gaaw le Sénégal allait être parmi les pays paralysés ñu bari nag dañuy ñaan yàlla guerre xamuñu luy guerre xool leen li xew tey Ukraine guerre mën na déloger des millions de personnes dans leur pays fàtte ngeen li fi xewoon ci événement naar yi bu leen yaakaar ne sénégalais manta def lu ñaawa il faut faire beaucoup attention li ngeen di xalaat da ngeen di nax seen bopp waa APR yi di bëgg a yee fitna sama mbokk yi xaw ma je ne sais quoi yii di bëgg am naa jaaseeg dinaa def lii Macky moo fi ne moo fii toog moytu leena il faut faire beaucoup attention yee fitna dégg naa ci seen gars yi saagakat yi bis bu ne ñu génn il traite Ousmane Sonko de tous les noms de chat ñuy noppi rek di muñ di bàyyi ngeen gàddu seeni ay samba boy ak seeni ay imbécile suba ba ngoon jot dañuy attaquer nit ñi ñu ne teg te ñun on vous l'avait dit on est financièrement stable wax nañ leen ko suñu loxo jot na suñu diggu ginnaaw mën nañu def ay jéyee nag continuer leen def seeni ay tàppale ngeen continuer attaquer nit ñi continuer menacer nit ñi continuer yaakaar ne yéen a moom Sénégal yéen moomu leen Sénégal loolu mooy li ma leen bëgg a wax il faut ngeen xam ne moomu leen Sénégal
Cheikh Niass non Cheikh Niass man ngaa juum audio yi xam naa fa mu ne de bàyyi leen de attention de xam leen ne audio yi ñu ngi en sécurité gis nga waa ji leen wax jàpp leen kàddoom bi ngeen takku ko ceinture mu dëgër kaj parce que bis bu Baye Niass bis bu MC Niass génnee ci Sénégal woo mon ami ça va chauffer de te problème bi mooy même moom bu génnul a waa APR pour yaakaar nañ ne mën nañoo faagaagal nit mën nañoo toroxal doomu aadama non le gars là il est bien sécurisé il est en sécurité parce que audio boobu yegg na ci loxo yi mu war a yegg li ngeen bëgg a def yëpp du sotti c'est fini xam nga waxoon nañ leen ko nee nañ leen yéen ci ay caaxaan ngeen di dox ñun on est dans des réalités MC Niass tegal nañ ko 100 millions boobu mu leen di wax réalité la mu bañ ko ak yeneen nag yu mu leen waxul il faut ngeen bàyyi loolu xel xam nga guerre wala xare kenn du ko woote te pare woo pare leen de parce que laal Ousmane Sonko xare la xare badar te ci weeru koor bii wax nañ leen ko indi waatal nañ leen ay leeral pour ngeen xam Ousmane Sonko kenn du ko laal la sécurité du Sénégal dépend de la sécurité du président Ousmane Sonko tey boo xoolee Macky Sall Moustapha Cissé Lo feebar na ngeen ne ndogalu yàlla Idrissa Seck jege na Macky Sall feebar na ngeen ne ndogalu yàlla juge Samba Sall dee na ngeen ne ndogalu yàlla ak yeneen yoo xam ne kenn nangu koo wax yu bari mi ngi xew ay nit a ngi faatoo ki feebar ay empoisonnement d'état mi ngi am ak yeneen ngeen continuer ne ndogalu yàlla la duñu nangu ndogalu yàlla ci Ousmane Sonko duñ ko nangu de dañ leen koy wax rek ndogalu yàlla bu jóge ci Macky Sall duñ ko nangu ci Ousmane Sonko ndogalu yàlla bu dalee Ousmane Sonko ndogalu yàlla dina dal Sénégal yëpp ñun ñëpp ñu noppal il faut ngeen xam loolu ndogalu yàlla boo leen ko dalalee Ousmane Sonko dana dal Sénégal yëpp parce que ñun bu ñu jógee on ne va pas retourner on ne va pas arrêter ba Sénégal nekk doomu taal pour ngeen xam loolu il faut ngeen xam ne on est à respecter duñu tooñ kenn waaye ku ñu dóor ñu fayu ku ñu saaga ñu fayu ku attaqué Ousmane Sonko ñu attaqué la ku ko laal ñu laal la ku bëgg a jàmm doo ko laal xamatuñu lan la ñuy def jaaxle nañu fi mu toll nii ñoom ñi wër Adji Sarr tiit nañu xamuñu kan ak kan la ci enregistré mais je vous garantis que yéen ñëpp Adji Sarr enregistré na leen te Tunkara du waxantu de te bu ma leen ne MC Niass li muy wax yëpp takk leen ko téere yuuxu dina jib fuñ ko foogewuloon koppar yi ngeen di jël li ngeen di dil li ngeen yaakaar ne moom ngeen def doomu aadama yi rëccu leen de déedéet da ngeen suux gaal gi suux na c'est fini xam nga tey comme niñ leen koy waxee toujours ñun bi ñu dalee def liggéey bii ba léegi nii lañ doon def ak yéen rek di leen ngeen yuuxu jam leen ko ngeen yuuxu jam leen ko ngeen yuuxu pour lan pour ngeen génnee ay information pour ngeen continuer wax pour ngeen continuer toj àdduna bi pour ngeen continuer teg ay deal xam leen ne seen deal yooyu yëpp moom vous l'avez dit dañu bëggoon rek xaar incha allahu rabbi ba convocation Ousmane Sonko bi jib comme ça ñun tamit li war yëpp ñu def ko en tant que patriote li ñu war a génne yëpp dana génn ñi ñu war a waxal yëpp danañu wax ak ñoom li war a leer yëpp dina leer incha allahu rabbi Baye c'est pas un n'importe qui Baye catu Baye Niass la Adji Sarr nanguwul wax ak benn sëriñ nanguwul wax ak kenn mais wax na ak Baye ils ont parlé avec preuve lim leen wax dara du ci dañ Baye su bëggoon ay millions jox nañ ko bu yàgg mu noppi dem tëdd maa leen wax lii man maa leen garantir lii parce que am na ñuy laaj question ñu ne waaw lu tax mu jàpp ko
bëggoon ay millions ci kaawu Adji Sarr bi jël na ko bu yàgg abal leen. Il pouvait le faire su ko bëggoon man na ko am na moyen bi pour def ko defu ko de dafa gore parce que xam nga ñu bari ndeysaan dañuy yàkkamti même man mii bokk naa ci ñi yàkkamti ma ne ko lu tax nga xaar ba 14 personnes war a dee Sénégal pour ngay wax ci lii mais lu waxteem jotul mënoo ko def moom xamul woon ne 14 personnes dinañu dee Sénégal. Est-ce que MC Niass amoon na xam-xam ne 14 personnes dinañu dee ci Sénégal yéen ñiy wax est-ce que moom amoon na boobu xam-xam MC Niass kan moo xamoon ci yéen ci Sénégalais ne Macky Sall bu yëngalee affaire Ousmane Sonko bi 14 personnes dinañu dee mais Macky Sall ci boppam su ko xamoon su xamoon ne lii bu amee moom day teg avion bëgg a dem Abidjan du ko yëngal. Macky Sall bi muy yëngal lii dafa defe ne lu yomb lay doon dafa defe ne day daal di jàpp booy bi rek booy joolaa dugal ko ci biir kaso bi coow li jeex na Sénégalais yi yuuxu tëb di dal coow li jeex waaye mu trouvé ne que su ko bàyyiwuloon ci lu gën a gaaw le Sénégal allait être parmi les pays paralysés ñu bari nag dañuy ñaan yàlla guerre xamuñu luy guerre xool leen li xew tey Ukraine guerre mën na déloger des millions de personnes dans leur pays fàtte ngeen li fi xewoon ci événement naar yi bu leen yaakaar ne sénégalais manta def lu ñaawa il faut faire beaucoup attention li ngeen di xalaat da ngeen di nax seen bopp waa APR yi di bëgg a yee fitna sama mbokk yi xaw ma je ne sais quoi yi di bëgg a am naa jaaseeg dinaa def lii Macky moo fi ne moo fii toog moytu leena il faut faire beaucoup attention yee fitna dégg naa ci seen gars yi saagakat yi bis bu ne ñu génn il traite Ousmane Sonko de tous les noms de chat ñuy noppi rek di muñ di bàyyi ngeen gàddu seeni ay samba boy ak seeni ay imbécile suba ba ngoon jot dañuy attaquer nit ñi ñu ne teg te ñun on vous l'avait dit on est financièrement stable wax nañ leen ko suñu loxo jot na suñu diggu ginnaaw mën nañu def ay jéyee nag continuer leen def seeni ay tàppale ngeen continuer attaquer nit ñi continuer menacer nit ñi continuer yaakaar ne yéen a moom Sénégal yéen moomu leen Sénégal loolu mooy li ma leen bëgg a wax il faut ngeen xam ne moomu leen Sénégal Cheikh Niass non Cheikh Niass man ngaa juum audio yi xam naa fa mu ne de bàyyi leen de attention de xam leen ne audio yi ñu ngi en sécurité gis nga waa ji leen wax jàpp leen kàddoom bi ngeen takku ko ceinture mu dëgër kaj parce que bis bu Baye Niass bis bu MC Niass génnee ci Sénégal woo mon ami ça va chauffer de te problème bi mooy même moom bu génnul a waa APR pour yaakaar nañ ne mën nañoo faagaagal nit mën nañoo toroxal doomu aadama non le gars là il est bien sécurisé il est en sécurité parce que audio boobu yegg na ci loxo yi mu war a yegg li ngeen bëgg a def yëpp du sotti c'est fini xam nga waxoon nañ leen ko nee nañ leen yéen ci ay caaxaan ngeen di dox ñun on est dans des réalités MC Niass tegal nañ ko 100 millions boobu mu leen di wax réalité la mu bañ ko ak yeneen nag yu mu leen waxul il faut ngeen bàyyi loolu xel xam nga guerre wala xare kenn du ko woote te pare woo pare leen de parce que laal Ousmane Sonko xare la xare badar te ci weeru koor bii wax nañ leen ko indi waatal nañ leen ay leeral pour ngeen xam Ousmane Sonko kenn du ko laal la sécurité du Sénégal dépend de la sécurité du président Ousmane Sonko tey boo xoolee Macky Sall
Moustapha Cissé Lo feebar na ngeen ne ndogalu yàlla Idrissa Seck jege na Macky Sall feebar na ngeen ne ndogalu yàlla juge Samba Sall dee na ngeen ne ndogalu yàlla ak yeneen yoo xam ne kenn nangu koo wax yu bari mi ngi xew ay nit a ngi faatoo ki feebar ay empoisonnement d'état mi ngi am ak yeneen ngeen continuer ne ndogalu yàlla la duñu nangu ndogalu yàlla ci Ousmane Sonko duñ ko nangu de dañ leen koy wax rek ndogalu yàlla bu jóge ci Macky Sall duñ ko nangu ci Ousmane Sonko ndogalu yàlla bu dalee Ousmane Sonko ndogalu yàlla dina dal Sénégal yépp ñun ñëpp ñu noppalu il faut ngeen xam loolu ndogalu yàlla boo leen ko dalalee Ousmane Sonko dana dal Sénégal yépp parce que ñun bu ñu jógee on ne va pas retourner on ne va pas arrêter ba Sénégal nekk doomu taal pour ngeen xam loolu il faut ngeen xam ne on est à respecter duñu tooñ kenn waaye ku ñu dóor ñu fayu ku ñu saaga ñu fayu ku attaqué Ousmane Sonko ñu attaqué la ku ko laal ñu laal la ku bëgg a jàmm doo ko laal